Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. abuna abu bakrin wa in kaana fil qabri ladayna bi shayqa ila akhiri dari abu bakrin wa in kaana fil qabri لدينا بسيخا إلى آخره أبونا أبو بكر وإن كان في القبر لدينا بشيخا إلى آخر الدهر بأحمد بالمحمود بالقتم بالرداء وبالمصطفى بالمنتقى بالهدى البدري يمينك لا أنسى يمينك دائما أبا الفضل ما للخير ذكرك من ذكري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu leen di ziyaara bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen bëggee di leen ñaanal yàlla di ko sàkku si yéen boo leen gisee lii ngeen xam ne xew-xew moo am muy la kañ muy le 13 mai suñu yaay booy lañ ko jagleel di Kumba Mbaay di ko rendre hommage nag ndax ñu ngi koy defee programme bi mu ngi amee fii ci guy gi di tàkkusaan Serigne Babacar Sy groupe Soppe Maysa Ndiaye koy def son leader di si invité ñëpp bu ñu paree nag dañuy waxtaan ak ñuy te programme bi son leader monsieur Maysa Ndiaye mu ngi fi président mu ngi fi di Daouda secrétaire bi mooy Abouli waaw ñoom ñoo la ñuy sékkal waxtaan bi ak soxna Jaari kon dañ leen di jébbal waxukaay ji rek ñu wax ñu programme bi fa lay amee ak kañ la ak bis bi nan lay demee. asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah gars yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara comme ni ko mbokk mi waxee rek muy Mouhamed Mballo xam ne ñu ngi def suñu programme bi di 4e édition muy waa groupe Soppe Maysa Ndiaye di ko def chaque at ba at ñu koy defee nag fii ci Guy Fatou Mega bii di 4e édition incha allahu rabbi muy am le 13 mai. ñu ci rendre hommage suñu yaay mère Kumba Mbaye le 13 mai incha allahu rabbi Abdou Aziz Ndiaye nag moo koy taxawee ak waa groupe am mu ci ànd ak conférencier bi Oustaz Modou Fall di ci ànd ak Ale Ndiaye suñu sëriñ nag di si teew muy maam Ousmane Sy bu Seydil Jamil bu Serigne Babacar Sy bu Cheikh Seydil Hadji Malick ñu ci woo ñëpp nag di ci woo waa Gunaas di ci woo waa Yëmbal di ci woo waa Njett Mbaar waa Amo 6 fàttewuñu leen ndax fa lañ ko daan defee nag ñu leen koy bàyyiloo xel incha allah le 13 mai bu soobee yàlla ñëpp bàyyi si xel asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am contentement bu mag nag bi ma jàkkaarloo ak yéen. di leen fàttali xew-xew bu mag incha allah le 13 mai incha allah groupe Maysa Ndiaye comme nañ ko daan defee rek indi ko ren ci Guy Fatou Mega ci bayalu poste courant bi ñu ngi ciy woo waa Guy Fatou Mega yëpp di ci rendre hommage sama yaay sama waajur bu jigéen bi nga xam ne léppam sëñ Babacar la woon nekkoon jigéen ju baax Maysa Ndiaye nekk ko am kóllëre nag ma ciy woo waa Guy Fatou Mega yëpp ndax ki ñuy rendre hommage nag daf koo jar. maa ngi leen di ñaan ñëpp ñëw fee teewee jotaay bi Abdou Aziz Ndiaye moo koy taxawee kon loolu macha allah war naa mën a neex ma ciy woo sama mbokku jigéen yëpp waa Gunaas waa Yëmbal waa Guy Fatou Mega ni ñëpp génn dooleel Maysa Ndiaye macha allah kontaan naa bu baax maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp macha allah. maa ngi nuyu di leen ziare seen wàccuwaay bu baax kontaan nag seen teewaay yéen ñi bàyyi seen yitte yëpp ñëw liñ defal publicité bi
kontaan nañ si torop di ñaan yàlla fépp fu ñu séentu seen fépp fu ñu séentu nit ñi seen internet bi seen ñu séentu la si kàttanu yàlla. beneen bu des nag dama kontaan torop ndax bu si njëkk programme bu ñu def yàgg nañ koo def ñu amoo siis ren nag ñu dogg andi ko suñu kàcc ñu jagle ko sama waajur bu jigéen boo xam ne su ma duggee si kër gi fii day mel ni comme doom boo xam ne dafa ma sukk jur lépp ma bëgg soo ba ngoon da si taxaw du ma ko defaral di sant tamit nag kilifa kër gi muy séré di sant magum kër gi muy zaal ñoom téye nañ zaal téye na ay rakam bu baax di sant tamit nag magu kër gi jigéen bi boo fi nekk ñu ko sant gërëm ñoom ne jàppuñu ko mag yaa leen ko jàppee parce que yaay dina ba léegi amul benn xale boo xam ne bëtam xonk la si mu la war a féete moom la féete dox na programme bi ñu jël di ko ràññ suñu yaay ak maanaam suñu yaay liggéey tarixa bi loo xam ne mënuñu koo ko fay waaye yàlla mu ko def sëñ Babacar yàlla na ko sëñ Babacar fay si barke Seydina Muhammad. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu wax leen asalaamu aleykum wa rahmatullah. ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ñaanal yàlla sunu sëriñ Seydi Ahmad Tidiane yàlla na yàlla gën a dolli ay maqaama ak sunu maam Cheikh Alhaaji Omar radiallahu taala anhu ak sunu maam Seydi Alhaaji Malik radiallahu taala anhu ak sunu maam ji nga xam ni wax dëgg yàlla wax naa ko sànq ci bëccëg ni amuñu kudul moom bëgguñu kudul moom tabaarakallaahu ñu xam ni lu ne defal nañu ko ci àdduna amul lenn luñ koy defal lu dul di ko delloo njukkal muy sunu maam sëñ Babacar Si radiallahu taala anhu insha allahu taala ñu fas yéene ko delloo njukkal waaye bis bi nag bi mooy 5e édition yàlla dogal ren ñu indi ko fii ci Guy Fatou Mayga ci terrain bi ci poste courant bi waaye yàlla dogal tamit ñu ciy rendul hommage koo xamante ni kenn la ci ñun di sunu yaay ju baax tabaarakallaahu di mama Kuma Mbaay ñu ñaanal ko yàlla na xippee ji aljanna yàlla na giseek soppeem sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu mu nekkoon waajur boo xamante ni ku jàmbaar la woon ci tarixa bi nekkoon jàmbaar ci diine ji nekkoon jàmbaar ci daayira yi looloo tax nag ñun yàlla wëlbati sunuy xel ñu ni bis bi nag jaadu na kon ñu rendre hommage ko ci ngir lim liggéeyal diine tabaarakallaahu di jël lépp nag tabaarakallaahu di ko teg ci ñoom ci seeni loxo jiital ci nag seen kilifa di sëriñ Abdullahi ma ca Paris France di ko ñaanal yàlla moom tamit fa mu nekk yàlla na ko yàlla defal jàmm xam naa ni lii wax dëgg yàlla xolam sedd na ci guy xam naa ni kontaan na ci bég na ci ndax xam nañ fi ko woy juróom toll loolu xam nañ ci dara lu bëree bëri yàlla xam na ni Mouhamad Diaw ak Pape Diop waroon nañoo ñëw waaye ngànt da leen a dab sànq bi ma déggante ak ñoom ndaxte danoo ñëw waroon a ñëw bokk ak ñun publicité bi tabaarakallaahu kon bis bi mi ngi noonu di ko ci woo bu baax moom Serigne Abdoulahi tabaarakallah ak ay rakkam Siré tabaarakallaahu ak Serigne Zal moom mi nga xamante ni jàmbaar la ci yoon wi ñu nekk jàmbaar la ci ëttu maam Cheikh Alhaaji Omar tabaarakallaahu ku dem ba sëtu Cheikh Omar jël la tef la ci wetam wóolu la am confiance ci yow kooku du ko ndaw kon Serigne Zal tabaarakallaahu bis baa ngi noonu ñu la ci woo bu baax yaag say rak ñoom soxna jaari acca kër gi yëpp soxna faama waaw bu nu limee rek dañuy juum waaw ak Mamadou tabaarakallaahu
Hamidou ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di woo ci bis bi incha allahu taala ndaxte yëf yi seen yëf la. bis bi tamit ñu ngi ciy woo waa daayira Aqibaay Xalifa daayira bi nga xamante ni wax dëgg yàlla ñoo nekk fii ci gox bi di daayira sunu sëriñ Sidi Ahmed si Jamil tabaarakallahu ñoom tamit ñu ngi leen di woo ci bis bi. daayira mardi beeg ak sunu daayira yaay yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi incha allah jiital ci président Mañang Seck tabaarakallahu moom mi nga xamante ni mooy sunu kilifa. kon di ci woo tamit waa daayira sopp sëñ Babacar Si tabaarakallahu di soldaaru mbay nekk fii ci Gunaas ñu ngi leen ciy woo ñoom tamit bu baax a baax tabaarakallah ci seen jiitalu kilifa Baye Maajoor Njaay di woo daayira Mutahabina Fillah nekk fii ci Medina Gunaas ci seen njiital kilifa sunu papa Cheikh Mbaye ñu ngi leen ciy woo incha allah di woo tamit daayira sopp sëñ Babacar Si nekk tamit fii ci Medina Gunaas tabaarakallahu seen njiit di xalifa tabaarakallahu ak ñoom Abdul Aziz ñoom sëñ Ale ak ñeen ko àndante ñëpp ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax di woo tamit daahiratul kiram bu yëmbal tabaarakallahu sunu daayira bopp la ñoom tamit ñu ngi leen di woo ci bis bi di woo waa yëmbal yëpp fa nga xamante ni ñun fanan dëkk fanan yeewoo sunu lépp foofu la tabaarakallahu kon ñu ngi leen ciy woo di woo waa ñetti mbaar daayira muxtafina bu ñetti mbaar bu sëriñ Moustapha ñoom tamit ñu ngi leen di woo ci bis bi incha allahu taala kon mbokk yi bis bi mi ngi noonu comme ni ko gars yi waxee rek noonu lay amee sunu soppe sunu xarit Moulay Abdoul Aziz Ndiaye fas yéene ñëw bégal soppe xare yeeg àndandoo yi tabaarakallahu àndante ko sunu kilifa Serigne Ndiaga Ndiaye Jamil àndante ko tabaarakallahu sunu kilifa alhaaji Sam Mbuub tabaarakallahu Oustaz Modou Fall mu baax mi nga xamante ni wax dëgg yàlla bërki démb rek ñi ngi waxtaan ci bis bi waaye nag yàlla mooy dogal yàlla dafa dogal le 13 boobu dafa war a tukki waaye mu ni incha allahu taala lépp lu war ci bis bi man ak yéen la incha allah yàlla na yàlla defal ko jàmm kon mbokk yi bis bi daal mi ngi noonu le 13 mai lay am incha allahu taala ñu fas yéene teeru tamit sunu sëriñ maam Ousmane Sy ibnu Cheikh Seydou Mouhamadul Moustapha Sy ibnu Serigne Babacar Sy ibnu Seydi Hadj Malick moom mi nga xamante ni mooy caatu Seydi Jamil incha allahu taala ñu teeru ko dalal ko tabaarakallahu bu ko defee nag bu fi ñëwee mu xam ni kat ñii ma fekk si de ñu jara ñëwal nañ ci dal gi teegi tabaarakallahu lépp rek ñu bàyyi ko xel ci wàllu organisation yi incha allahu taala bis bi nag 18h lañ fa séene tàmbali 18h bëgg nañ programme bi tàmbali incha allah balaa 0 minute bëgg nañ ñu yeewi jaam yépp ndaxte jamono dafa xat yi tey bëri na soxla yi bëri na kon bu ko defee bis bi mi ngi noonu kàddu yi tamit mi ngi bëgg a gudd te wax dëgg yàlla lu la may ci temps rek sante ko yàlla di gërëm tamit bu baax ñii nga xamante ni ñoom ñooñu may lii ci seen jëmm di ay nit yu baax dama leen di ñaanal yàlla télé yi niy dégg ci àdduna bi yàlla na leen ci yàlla boole ndaxte ci diine rek ngeen di dox muy Xamal Ma TV mi nga xamante ni fukki buntu burdu yi niy def yépp wax dëgg yàlla bis bu yàlla sàkk da kay ànd ak ñun bu burdu bi jeex tabaarakallahu kon kooku amuñu fayam Haj Souleymane ñu ngi lay ñaanal yàlla na sa site bi yëkkatiku ba ca kaw ba àdduna bi yépp seen xel du nekk ci lu dul moom rek yàlla ba mën na ko yàlla def ci barke Sëñ Babacar Sy ak waa Mawlaaya TV tabaarakallahu ñoom tamit nekk ay ndaw yu jàmbaar buñ ca jiitalee Moulay Abdoul Aziz Ndiaye tabaarakallahu ak sëñ Alpha guy jàmm gën macha allah kon bi ngi noonu yàlla na yàlla taxawu leen yàlla aar leen ñaanal bu baax sunu jàmbaar yi nga xamante ni
wax dëgg yàlla ñoom nañ àndal ci liggéey bi ñu nekk ñoo xamante ni danoo baax di wax rek waaye tànkam lu ñu dara heure bu nekk laa leen woo heure bu ne laa leen di woo sonal leen loolu Mouhamad Mballo ak président Daouda ak sëriñ Abuli ak ñin ko àndanteel ñëpp tabaarakallah yàlla na yàlla defal leen jàmm Samba Koskas ñoom ñëpp rek tabaarakallah ñu ñaan yàlla bis bi lépp luñ ciy wut wala lépp luñ ciy sàkku ci yiw yàlla na ko suñu borom defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon waa guy gi bis bi seen bis la sunu yaay yi nekk ci guy gi képp kuy jullit waxuñu sax ab taalibe cheikh nangam sàngam képp kuy jullit moo xam murit nga moo xam xaadir nga moo xam tiijaan nga moo xam laayeen nga ñi ngi leen di woo ci bis bi bisu ñépp la ndax bisu diine la incha allahu taala bu nu xëyee dinañ fa jàng alquranul karim waaw ñaanal ko woy dawlu yi yéene ci bu baax sunu woy jur yi tabaarakallahu moom tamit ak mbooleem néew jullit incha allah dinañ ci def ay dog yaakaar naa ni ak lu jëm ci dinañ ci def tamit ay yaasin incha allahu taala daanoon ko def te bis bi li ma ci gën a neex chaque année buñ koy def yàlla xam na ni soxna yi ñooy toog jàng alquran bi waaw ñoom ñooy toog jàng 41 yaasin di ay jigéen ba pare nekkoon ci ndogu yeeg yooyu noonu kon ñooñu wax dëgg yàlla ay xale yu jàmbaar nañ xale yu am taxawu nañ kon incha allah bu ko defee bandu anos baa ngi noonu di ci woo ñëpp tabaarakallah di ci woo Abdou Salaam waaw ñu ngi ci woo Abdou Salaam moom mi nga xamante ni Abdou Salaam Mbay moom mi nga xamante ni wax dëgg yàlla jàmbaaru diine la muy Abdou Salaam Mbay Abdou Salaam taxawaay yi am ci taxawaayu diine fii yépp foo tourné danga ko fay gis wax dëgg yàlla mu nekk jàmbaar kon Abdou Salaam bis bi mi ngi noonu say rakk koy def say xarit say soppe ñooy def bis bi te sunu soñoon soxla nañ ci tamit sa taxawaay bu baax soxla nañ ci tamit sa teewaay waaw ndaxte wax dëgg yàlla yow sunu mbokku taalibe nga ndaxte soppey sëñ Babacar Si nga macha allah kon Abdou bis bi ñu ngi la ciy woo bu baax a baax a baax di ci woo tamit monsieur le maire Modou Gueye ñi ngi koy woo tamit moom tamit bu baax ci bis bi ndaxte yëf yi ci gox bi lay amee ñi koy def ci gox bi lañu dëkk kon ñi koy def ay njabootam nan incha allahu taala Modou Gueye say njaboot say rakk ñoo lay woo ci bis bi incha allahu taala nga bàyyi ko xel bu baax a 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 baax incha allah ñi ngi ciy woo tamit monsieur le maire Baydi Ba tabaarakallahu sunu xarit sunu soppe ñi ngi koy woo tamit bu baax ci bis bi di ci woo tamit Serigne Abdoulaye Tunkara soppay sëñ Babacar Si boobu moom tamit ñi ngi koy woo ci bis bi incha allahu taala di woo tamit bu baax Fuuta Kosom ñi ngi koy woo tamit moom tamit ci bis bi di sunu xarit di sunu soppe tabaarakallah di woo tamit bu baax soxna Busa Kan taalibe sëñ Babacar Si boobu tabaarakallah di jigéen ju baax moom tamit ñi ngi koy woo ci bis bi tabaarakallahu soxna Busa Kan bis baa ngi noonu sa bis la nga bàyyi ko xel bu baax tabaarakallah say mbokk say xarit say rakk say mbokk taalibe tabaarakallahu ñoom soxna Jaariyatu ñoom ñëpp ñu ngi lay woo ci bis bi kon mi ngi noonu bis bi mi ngi noonu incha allah ñu bàyyi ko xel bu baax woo tamit sunu kilifa gu baax tabaarakallahu di alhaaji Modou Mbenn Diop bu sunu baay alhaaji Dam Diop Mansour moom tamit ñi ngi koy woo tamit ci bis bi di jàmbaar loolu di sunu xarit moom tamit tabaarakallah ak rakkam soxna Xadi Jatu Diop soxna Xadi ci yëf yi la bokk Xadi Diop nekk doomu baay alhaaji Dam Mansour wax dëgg yàlla chaque année bu ñuy def lii kenn mënu ko ci kon soxna Xadi Diop ñu ngi lay woo ci bis bi kon tabaarakallahu mi ngi bëgg a gudd ñu wàccee foofu sunu kàddu tabaarakallah yàlla na yàlla defal ñu jàmm yàlla nañ fekkee at yu bëree bëri ci barke Seydina Muhammad ñaanal bu baax xalifa bi Serigne Babacar Si Mansour
yal na yàlla guddal fanam yal na ko fi yàlla bàyyi ba naal yi mu naal tabaarakallaahu yal na ko mottali jumaa ji tabaarakallaahu yal na ci jiite julli ñun ñëpp topp ci ginnaawam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ni lii ñuy def ci ndigalam nañ koy defee tabaarakallaahu mooy la ma waxoon rek ma ni bis bi dafa am ndigal bis bi bu amul woon ndigal ba tey kon kenn waxatu ko waaw ndigal mooy lépp tabaarakallaahu kon bu ko defee mi ngi noonu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf